salaamaaleykum yéen kuuru français mon doyen yi ñu ngi leen di nuyu gëj nañu déggante en fait jot gee ko waraloon di tuub ci gëj a déggante bi en fait dañu bëgg a reprendre cours français yi ñu doon def dañ koy continuer sax laay wax dañ koy continuer dañu bëgg a créer beneen groupe WhatsApp boo xam ne groupe bu bees la groupe WhatsApp boo xam ne képp ku bëgg a lire bind ak wax français bu leer daf la yitteel nga mën ci bokk da ngay contacter numéro boobu 00 212 633 000 539 pour mën a bokk ci groupe WhatsApp bi cours yi du lundi au samedi lay doon incha allah à partir de 20h jusqu'à 22h chaque jour 2 heures de temps de cours mu doon groupe boo xam ne ñëpp a ciy participer ñi ci bëgg a bokk ñëpp participation bi mi ngi nekk 1500 francs CFA par mois 25 dirham par mois mboole ku ci bëgg a bokk rek mën na contacter numéro boobu ñu gën ci liggéeyaat incha allah merci beaucoup jërë ngeen jëf.